asalaamaaleykum tey ban question lañ leen indil moo nekk lan ngay def ba récupérer sa photo ak vidéo yi nga xam ci ni supprimé woon nga ko c'est-à-dire comment récupérer toutes vos photos et vidéos déjà supprimées suma gars yi abonne like. ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf. Salut chers membres, abonnez, continuez-vous davantage à abonner sur BFB officiel. tey suma gars yi ban question lañ leen indil moo nekk nan ngay def ba récupérer say photo ak vidéo yi nga xam ci ni danga ko supprimé woon ba pare suma gars yi c'est-à-dire comment récupérer toutes vos photos et vidéos déjà supprimées les gars ndax tey nag suma gars yi question boobu dañ ko jot lu bari ñu bëri di ñu poser ay question naan ñun dañoo amoon ay photo dañ après ñu daal di koy perdre tey nag astuce bi ñu leen di indil da lay permettre même su fekkee yow da ngaa supprimer say photos durant une année suma gars yi su matee sax benn at suma gars yi yow da nga koy mën a récupérer les gars ndax lii lu cool la ndax moom day restaurer c'est-à-dire day mel ni kuy indiwaat les photos précédentes les gars photos yi nga xam ci ni jàlloon na sa téléphone yi nekkoon sa téléphone yëpp la lay proposer les gars suma gars yi nag su fekkee vidéo bi neex na la aimé ko après nga liker nga commenter suma gars yi mais nag su fekkee yow c'est la première fois que ngay visiter suñu chaîne dañu lay conseiller nga daal di abonner après suñu dugalee vidéo di nga ko mën a gis suma gars yi kon nag dañuy dem directement ci but de la vidéo bi moo nekk nan ngay def ba récupérer say photo ak vidéo yi nga xam ci ni da nga ko supprimer ba pare les gars pour loolu mën a ne da ngay dem mooy ci Play Store ndax dafa am benn application boo xam ci ni moom lañ leen di recommander les gars pour loolu mën a nekk nag boo da ngay dem ci Play Store boo demee ci Play Store da ngay ñëw ci barre de recherche bi moo nekk fi ngay bindee après la ngay tapé da ngay bind restaurer image yi ngay daal di bindi les gars soo ko bindee pare après da ngay daal di def recherche boo defee recherche fii da nga fi gis ñu proposer la yu bari mais man bii laa lay recommander les gars après ñi nga bii nit ñi dafa la restaurer image simple les gars parce que c'est tellement simple suma gars yi après nga ñëw ci bii nii boo ñëw ci bii nan ngay def da nga koy installer ba pare pour ñun dañ ko installer ba pare moo tax ñun dañuy am directement dañu mën a am option ouvrir les gars mais su fekkee da nga koy installer ba pare après ñun dañuy bës ouvrir les gars bës nañ ouvrir ba pare après fii da lay demander pour nga accorder une autorisation suma gars yi stockage après da nga koy accorder les gars après nga bës continuer soo bësee continuer fii nag da ngay bës ok les gars soo bësee ok fii bësaatal fermer les gars boo bësee fermer fii da lay indil 3 options les gars 3 options la lay indil fii nag c'est facile après fii gis ngeen ñi defal leen rechercher pour l'image restaurable c'est-à-dire image yi nga xam ci ni mën nañ ko restaurer les gars après fii boo ñëwee dama lay conseil nga daal dem ci kanam les gars nga dem bi ci kaw a kaw les gars ba nee bi ci kaw a kaw ba pare fii da ngay fekk gis nga yii nii dañ ko supprimer ba pare yii nii supprimer nañ ko ba pare mais suma gars yi ndax dañ cee duggoon mais su fekkee yow da nga nekk nouveau wala nouvelle les gars da nga ñëw fi ñu bind la afficher toutes les périodes fii nga daal di bës soo ko bësee yow da ngay daal di choisir fii defal na la 1 mois c'est fii defal na la de 1 à 3 mois fii defal na de 3 à 6 mois de 6 à 12 mois il y a plus d'1 an c'est-à-dire lu ëpp benn at les gars suma gars yi mi ngi nii nag fii nag yaa xool ban période nga bëgg ñun su fekkee da ngaa bëgg yi nga xam ci nii mooy ba nga ko supprimer yàggul c'est-à-dire ci mois bii nga nekk da ngay def en
9 mois les gars su fekkee dafa mat 3 mois da ngay def 3 mois les gars yaay choisir ñun nag photo yi nga xam ci ni moom lañ supprimer dafa nekk ci mois bi les gars après ñun dañuy bës décision moom la ñu daal di bës soo ko bësee après da ngay gis mi ngi ne di rechercher c'est-à-dire tous les dossiers après fii nag da ngay daal di patienter gis nga ni ñun dañ ko doon wàccee moo tax gis ngeen yëpp ñun dañ ko supprimer woon même ñi sax ñun fàtte woon nañ ni am nañ vidéo yi ndax tellement que dafa yàgg suma gaay fii nag gis ngeen mi ngi restauré di wàcc ndax boo leen xoolee yéen 2 kese ngeen fi gisoon les gars 2 ngeen gisoon yëpp on l'avait supprimé les gars gis ngeen mi ngi wàcc 1 à 1 les gars gis nga par dossier lay wàcc dossier yi nga xam te ni supprimé nañ ko gis ngeen dossier bii ni mu bëree photo gis ngeen il y a plus de 2000 photos yoo xam te ni ñu ko supprimé ba pare comme gis ngeen fii mi ngi wàcc di wàcc suma gars yi. te nag suma gars yi gis nga image yaa ngi nii wàcc na ba pare su fekkee yow da nga bëgg a dugal ci téléphone bi da nga bëgg a wàccee nan ngay def da ngay dugg ci benn dossier après fii bu neex am nga option yu bari da ngay tapé daal di def nii nga sélectionner le nombre de photos que tu veux les gars suma gars yi boo defee nii ba pare après da ngay def nii ñu defal la restaurer l'image mun la pendant le stockage suma gars yi mun la il a restauré 11 images mi ngi nii suma gars yi defal na la ko restauré ba pare gis ngeen image restauré yi fekkee yow da ngaa bëgg a xam yi nga restauré ba pare da nga ñëw ba fii ñu bind la image restauré les gars après gis nga mi ngi nii image restauré mi ngi nii kon photo yi nga xam ci nii sup nga ko ba pare fii lay nekk. li nag astuce bu cool la dañ leen koy recommander yéen ñëpp ngeen daal di koy def suma gars yi c'était tout pour aujourd'hui. Merci de regarder la vidéo et n'oubliez pas de vous abonner. Donc à la prochaine suma gars yi merci beaucoup. ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu yees bu ñu dugal jaajëf.